TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV TapTap Send may na leen $10 ci seen yónnee bu njëkk TapTap Send yónnee bu gaaw te wóor. ba léegi rek ñu ngi Serigne Ndiaye Serigne bëgg naa la. Serigne borom coow li. Serigne wax ji nga wax démb yëngal la réew mi de. aha waaw Sénégal yëpp nag dañ jàpp ne tey Franc lay bëri combat bi gën a métti ndax ki muy bëril néeg na soxor na am na doole ñeme na xeex. waaw mais dóor yi ma arrangé na leen parce que gars yi nee nañ yéen maanaam yéen tàmmoo leen ay dóor gars yi nee nañ yéen combat bu yàgg aussi mënoo leen ko. waaw. nañu yoon yàgg bàyyi ko ci yoon bi des bëreetul ay waxtu rek ak des ñu ci 1h30 ay waxtu rek ak des diggante 19h rek 6 heures de temps des muy sa rakk di sa frère tey bi nga duggee ci biir kër gi tey noo ko gisee. waxtaan naa moom xool reeraan ma ne ko adi maa ngi dem ñëw sa xel dal na ci moom mais ni nga ko gisee moralement il est stable. Franc bu ma gisee ci moom moral waaw dama am gën a am confiance. ndeysaan ni nga koy waxee rek moom la. waaw comme ñi dañ koy gunge rek mais bu ñu demee ba ci ba arène nationale. ba kon na ma wure. waaw ñun ñëpp ci ginnaaw la ñuy dem moom mooy dem. dëgg la kon na ma wure. moom mooy dugg ci biir géew. buntu lambam xam nga ne moom lay bëri nii. bu baax lañ ko xam. maa lay bëgg Serigne. jaajëf Bokar. acca ndeysaan mbokk yi ba léegi rek ñu ngi buntu kër Franc ñu ngi ak accaam ndeysaan borom sneakers yi borom almadi borom Colobane bëgg naa la doom lay. waaw fi la waree bokkoon bi maa ngi ziar bu baax. naka waajtaay yi. waaw alhamdulilah ñu sant bu wér kay sant bu wér. le moral est bon. non yow biir la fanaan quoi. seen xel dal na. yow biir la fanaan. sa waay dugg nga ci biir gis nga ko nu ko gisee physiquement moralement. comme d'habitude rek comme di combat yëpp rek. wax dëgg yàlla Franc moom. mooy li ñu faral di wax rek. Modou waaw. Franc moom lépp mën nga ko quoi. ndeysaan ñu dañuy ñëw pour mottali rek. pour mottali. waaw parce que lamb dafa soxla ay soppe quoi. ndeysaan te moo tax dañuy soxla bisu bu amee. waaw parce que yëpp dañu waat nekk ci ginnaawam dooleel ko quoi. ndeysaan ñu xaar ko ci kaw mu géré yi. mu am bés bu mag digganteem ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine. waaw mais bis na comme bisu tamit mais xam nga des fois moo ñuy faral di wax gis nga lamb mbir la boo xamante ne bii foo xam bu ne la quoi. Tapha Tine kenn du ko minimiser quoi. dëgg yàlla am na lu mu jot a def moo tax tey ñu ñëw bëri ak Franc quoi. Franc am na lu mu jot a def moo tax yàlla boole leen ñaar. ndeysaan mais comme ni ñu faral di wax rek. waaw bisu bëri la ak bisu mag quoi. ak bisu te yaakaar naa yàlla xale lay àndal quoi. mais combat bu ñu bëri dañ jàpp ne combat bi bu yàggee rek métti rek. non ku ko wax rek mel ni yow comme xamoo lu xew quoi. bu fekkee nag li ma dégg démb gars yi wax. waaw ma dégg Sall wax ko. waaw teere wax ko. bu fekkee ne nii la loolu Tapha Tine loolu la ñuy jëfee ah. duñ def une minute incha allah. incha allah waaw di ñaan yàlla may ñu dem di ñaan Anaconda ndam tamit. ndeysaan Anaconda mi sama rakk di sama xarit. ndeysaan ma ko ñaan yàlla may ko ndam seddu guy. ndeysaan tey Parcelles moo xew quoi. loolu dëgg yàlla di ñaan Franc aussi ndam seddu guy. ndeysaan waaw jaajëf Acam. ok d'accord merci waay. ndeysaan acca noonu la demee ba léegi rek buntu kër Franc ñu ngi ak Modou Diokh Modou bëgg naa la. bëgg naa la Boucar. mais Modou yow da nga tilim tey si préparateur mystique. waaw mais gis nga rek. pour man heure bi dina fekk gars yi nga takk tilim tàgg wen ko Senghor yaa fi wala tey da ngeen ko def affaire bu civilisé. non si pas la xam nga làmb du nekk ak lu muy laaj. xam nga bi waaj nañ ko comme ni ñu ko war a waajee. li ci ëpp solo mooy mbër bi entraîné na. ànd ak ñun ak ay mboqam entraîné na. xam nga li ñuy def nii dafay mottali rek lii moom lu mënul ñàkk la rek. lu mënul ñàkk la waaw. naka nga ko gisee tey moralement. est-ce que bien non wax dëgg fa yàlla moom moralement il est bien démb ci biir ñoo nekk. ñoo xëyaat nekk aussi. xam nga ku xam Franc moom xam ne sport moom sportif la. moo tax lépp da koy jëlee ak fair play ak sportivité. xam nga zéro pression zéro stress. zéro pression zéro stress. waaw xam nga mbër bi muy bëree. Tapha Tine. waaw xam nañ ko de. yoo xam dëgg fa yàlla. non xam nañ ko mbër bu sérieux la mbër boo xam ne doo ko dégg si ay détails doo ko dégg si dara. te loolu lu am important la genre adversaire yu mel noonu. boo leen amee doo leen minimiser da ngay topp fépp def lépp loo xamante ne lamb ji war na ko. pour am ndam da nga koy def. waaw am na solo bu dee no violence loo siy woote. non loolu violence moom. Franc moom du ko xam ne chaque jour. ci loolu lay woote. te moom bañ na ko amul sax ay supporters moom ñëpp ay fan si club la am ak ay xarit. xam nga.
tey ñu koy topp yëpp ku ko si nuyu mun na la wax turam wala santam xam nga di leen ñaax rek parce que seytaan dafa bëri doole ñu dem si jàmm ñëw ci jàmm am Franc yàlla may ko ndam bu sedd bi incha allah loolu la ñuy ñaan xam nga di bëggee ñëpp di bëggee waa Joal aussi seen déplacement yi ñu def yëpp da leen sant bu baax aja Boucar ndeysaan seen Cissé ñu doon di saraxe ndox ñu di saraxe ndox seen Cissé mu seen Babacar Si seen Cissé tey am nga bés seen Cissé tey bool bi nga dajel seen Cissé tey am ko Moustapha dina war a jàkkaarloo seen Cissé tey am nga bés am nga combat seen Cissé tey am nga adversaire seen Cissé ñu doon musul Babacar Si ndeysaan di saraxe ndox seen Cissé ci yàlla na ci Babacar waaw xel mi dal na am nañ ko waaye dénk naa ko li ma koy waxee rek dénk naa ko yàlla li ci des bëreetut yàlla mokkal rek ci barke sëñ Babacar yow sunu soppe nga sunu xarit nga wallaay li ci des wallahi waaw yàlla baax na waaw yëfu góor la rek waaw yëfu góor la Bokar yëfu góor la Tapha Tine ñi naan xeex bi combat bi da ko bëgg yàlla bëri na sutura ci kanam tuuti at bi dina sifflé mais nag moom ci boppam moom non alhamdulilah yàlla mottali rek ci barke sëñ Babacar seen góor la amul yërmande ndeysaan acca Mansour waaw du bëgg naa la yow doom day Franc waaw maa ngi nii de naka waay tay waaw pare nañ bu yàgg ndeysaan pare nañ de instant bi sa diggante ak Franc nag mu mel ni lu yàgg la non lu yàgg la ndeysaan waaw depuis Iba Mar ba léegi maa ngi koy topp nag dëgg la waaw ndeysaan bëgg ko rek nag te yàlla tax toppee ma ko leneen ndeysaan du laa mu kase waaw tey nga ñëw dugg si moom baax la tamit waaw ndeysaan mu ñëw fii tey di ko soutenir xam nga mooy loolu di ànd ak gars yi dem jëli ndam li rek incha allah sa xel dal na waaw yàgg na saa ye ngaaka la bool ngeen dugg de kooku benn jooy la bool ngeen dugg de non kooku benn jooy la Boucar bu sax yàgg mais bu andee jihaat nag looloo ñu gënal looloo ñu gënal bu andee rag xeex bi dafa yéex mënul dara am njaay andi jóg mo bu korul du dóor à suivre yow waaw léegi rek ndam rek incha allah ase Boucar ndeysaan mbokk yaa ca Boy Faye ngeen noonu bëgg naa la waaw dëgg baax bu grand champion waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax dama naan Boy Faye ñiy wax si moom ni yëpp ñu bëri xamuñu ko waaw xamuñu jaloore yi mu def dañuy wax rek lamb nag moo ànd ak baisse de forme wala contre performance am na solo yaa ma gën a xam mais si jàmbaar waaye sant yàlla bu baax léegi nga ñëw tey di soutenir sa frère Franc di ko taxaw gis nañ ne préparation combat bi aussi yéen a daan ànd di ko jàppale tey dëgg la loolu mën a wax ci Franc waaw champion moom xam naa ne fi mu ne nii xel dal na macha allah parce que li mu war a def def nañ ko ndeysaan boo entraîné nañ ñu war a entraîné ndeysaan te bon maanaam mën na ne boo entraîné ba nga xamante ne liggéey nga war def lu dem stade tamit maanaam presque mën naa ne pare am na quoi am na quoi waaw fi mu ne nii moom macha allah ndeysaan gars sant nañ yàlla bu baax a baax instant bi lenn moo ci des mooy dem jàpp waaj ji daan ko parce que li ñu war a waaj nañ ko quoi li ngeen war a waaj nañ lépp sa xel daal dal na si moom à 100% nice le grand champion ñu ko ma di toog génne sa si o jëm gandum ndeysaan o jëm a ngi noonu mu ngi noonu ndeysaan di joxe sarax yi o jëm Balka maa ngi noonu di duggaat ci kër gi ndeysaan Balka ngi noonu dawaat na dugg ci biir kër gi ndeysaan ana tana ecere ngi noonu bëgg naa la waaw maa ngi nii rek bëgg naa de lépp jaam ay papa yu doy waar nga am de waaw ay papa yoo xamante ne yàlla xam te na baa ma def si côté rek noonu la ma nekk waajtaay non waaw ñëw si ko pare ngeen sant yàlla seen xel dal na waaw sant yàlla tey luñ doon andee rek Boucar waaw billaahi mais dem jëlee luñ moom mais waa ji saakaane ki nee na mooy saakaane de andem Tapha nee na mooy borom saakaane de non day wax rek mooy borom gartombe de day wax rek borom takasib day wax rek beneen bu ndaw la ndeysaan mbokk yi ba léegi rek ñu ngi ak grand yaram grand ziar naa la waaw maa ngi lay ziar bu baax ku ne yaram ne parcelle waaw ku ne yaram ne Franc waaw tey combat bi yéen a ko waaj ba bés bi tey grand noo gisee booy bi di ko duggee ci biir waaw incha allah moom yaakaar nañ ci ndam ndax lépp li nga xamante ni liggéey nañ ko pour war a mën a am ndam yàlla def nañ ko def ngeen ko te ñu ngi ci jàmm daal mbër bi mu ngi am forme mu ngi ci wàccaay mbër mu bëri ba combat bi toll fii tey souvent grand lan la yëg ba jour si waaw xam nga dara ci mbër moom bu nekkee ci yow da ngay xam heure bi ren moo war a am waaw mooy yàkkamte dem stade ak bu siffle combat da ngay bëgg loolu rek moo ci des coow li ñuy dégg souvent ci réseaux sociaux yi maara yi ñuy wax fii waa Kambe waa Kaabi souvent loolu aussi amul lu muy joué Boucar nañu rafetal waxi nii rafetal nekk nii te xam ne bés bi day jeex te xam ne lii nii affaire adduna la rek
nit ku nekk da nga am ay mbokk comme ni ma koy faral di waxee. am ay supporters am ay papa am yaay. imagine yow nga toog sa salon. woo sa yenn journaliste jox ko xaalis bu téye ci loxoom. nga ne ko combat bi lii mooy xew lii mooy xew lii mooy xew. te amaana ñaari mbëri kenn fayu la si. mais ñaari mbëri fayuñu ko. après yow man lu ma ci jaaxal. mooy yow da ngay joxe sa numéro téléphone. wax li saxaar bi ngay def. wax seet bi ngay def. joxe sa numéro téléphone loolu moo ma ci jaaxal man bu fekkoon da ngay wax lii am rek. mu jeex garaawul. mais da ngay joxe numéro téléphone. wax li saxaar bi ngay def. wax seet bi ngay def. wax ñaanu bayre gi ngay def. dañuy publicité yow. amoo woon ay nit xanaa. ci lamb jàmbur nga da amee ay nit. nga yaakaar mais boo tax nañu rafetal affaire yi. jeunes yi dañoo sonn ci yenn manipulation yi. adduna yi abbitul foofu léegi. yéen a naxee mbaay yi naxee mbaay yi. gars yi am na yoo xamante ni ku tal loo lekk am na loo xam taloo ko. ñoom li ñuy daj ba mu jaral leen loolu. jeunes yooyu ñuy waxal. ñoo gën a soxla loolu c'est parce que yoratu ñu leen jox ñoom. dëgg la il faut ñu comprendre loolu. dañ ma baal nag. mais dama koy wax en tant que rakk mbër. dëgg la en tant que magu mbër. comprendre nga foofu rek laa waxee. en tant que nijaay dama am ay mbër yoo xamante ni samay mag lañ. samay rakk lañ. samay gerbaat moo ci nekk. ay supporters tamit lañ am. mais nañ leen yërëm ci yooyu ñuy wax daal man loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax daal. ndeysaan borom saakaane ngeen war a bëril borom gartombe borom takasirib dégg ngeen li mu wax de dégg ngeen tamit biig li ñoom Père Zarlo wax. waaw mais man xam nga loolu yëpp jaaxaluñu. man sama xalaat. loolu yëpp jaaxaluñu quoi pour man. Franc yàgg naa dem moom kese comme lu ma koy wax. nee naa ko daan dem yow kese boobu ñu ngi fi toog. tey ñu ngi lay gunge. bu ñu eggee ba stade ba ku wax ak yow mere naa ko. nañ la bàyyi ak sa làmb. ñu bàyyi ko ak sagom. non nañ ko bàyyi ak sagom làmb moom moo ko moom. bu ñu eggee foofu ñoom Zallo ñoom ñooñu ñëpp bëri wuñu Tapha Tine Franc ñooy bëri. buñ ci wax lu nekk pare nañ ci bu arbitre sifflé yàlla nañu yàlla may ndam. maa ngi lay bëggee grand. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV TapTap Send may na leen $10 ci seen yónnee bu njëkk TapTap Send yónnee bu gaaw te wóor.